barke borom daaru dëkk beeg borom ak njaboot gi ma neel ñëpp di leen sant ñëpp tey balaax ñëpp ñu ko teew di ñu bàyyi liggéey bi yàgg sa seen loxo tan ak jàmm ko tan bokk ko njaboot gi mboolum julit barke laam pour tan de yërëm ko maa ji fa do mbir mu jóg maa ji dëkk beeg borom léppay baax sant borom daaru sama sang ba rek waaw baax noonu la waaw jërëjëf nan nga gisee gan ñeeg waajtaay bi may nan nga gisee gan ñeeg waajtaay sant rek lépp rek xéwal gi dolli ko rek lépp doy na rek baax macha allah yàlla man gi yokk rek wane jàmbaar lañu lool yàlla doole jàppale borom daaru mi nu bokk njaboot gi mboolem julit ñëpp teew nag fa ne dem nga tawal lépp dab dox na amiin dem inshallah ngeen seen wàll yi itam allahumma amiin ana sama góor ñëw na alaaji waaw ñëw na waaw baax kay lépp ñu koy sant yàlla dolli ko jàmm te boole nu ko sant naa ko bu baax allahumma amiin waaw lépp am nañ sama yëg wallahi am sama lépp rek far waaw man ko di dong fi mo wallahi alaaji de moom ku baax la moom macha allah wallahi mag mu uuf ay rakam la moom alaaji Jeng waaw man ni mag mu uuf ay rakam la lépp ñu koy def rek wallahi waaw lépp ñu koy def rek lépp mi koy def Ibra ñu seen mag ñu ngi ci li mu war a def waaw mooy te muy taalam laay mi seen mag ñoom it mi lépp ñëm ci seen war a gar ñoom ñëpp daal li nga war a def lépp ñu ko ngir yàlla ak borom daaru mënu bokk jàppale téye leen tan bokk njaboot gi mboolem jur fekkee tal ko tal la ko tur san réer mi ko ni ma laaj fa yow mbirum jub sama doom gi ma teg fii muy maam Mor Baxom sant naa ñëpp njaboot gi mboolem jur ndax lépp luñ toon ma ñu fi tegal bu li neex nañ ma war a def duñ ma ko def waaye liñ war loog man lépp ñu ngi ci nag may sant yàlla leen sant seen barke bàyyi ma yaakaar yàlla boole jàmm ñun ñëpp da ngay balaax lu ma ci xamut te war ko cee war def rek ko cee wax de bàyyi naa ko yàlla borom doon ma yaakaar macha allah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah maaleykum salaam. ñoo ngi leen di nuyu. ci bis bu tedd bi te di leen siyaare. di leen nuyu ci bis bu tedd bi di leen siyaare. di leen balu àq te di leen baal àq. bis bi nga xam ne mooy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. bisu juddu yonente bi nga xam ne mooy ngeen gi bindee sallallahu alayhi wa sallam. ndax moom liñ naan nit ku ne am nga royuwaay waaye ñun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royuwaay mooy suñu lépp tey ak ëllëg mooy suñu lépp tey ak ëllëg ndax bañ nañ ko ba ci jikko bu rafet rek lañ ko tagge fa innaka la ala xulin asim waaw kon nag yàlla gën a rafetal jikko yi te jubal ñu jubalal ñu njaboot gi dee man di nuyu ñëpp nag di tàmbalee ci xalifa bi Baye Abdou Khafour mi nga xam ne moo fi nekk di xalifa sëñ Góora Baaxum ak waa këram ak sëñ Seex Baaxum ak sëñ Daaru ñoom ñëpp ba Ibra Jeng mii di borom kër gi ni nga xamee ni mooy mag ñoom alaaji waaw ñoom it di leen ñaanal ñu yàgg fi ndax ñu baax ñu ñeme njaboot lañ nag macha allah yàlla gën a yàgg seen taxawaay te defal leen liñ bëgg ñu fekk ay déwén yu bari barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. macha allah yow mag nga ci alaaji wala rakam. alaaji mag laa ci moom. mag nga ci moom. waaw waaye ba tey sama mag. moo ne ci kër gi. ndeysaan soxna Maam Mor. soxna Maam Mor. waaw man soxna Maa Isa laa tudd. soxna Maa Isa. waaw. ndeysaan kii soxna Maam Mor sama mag la moom moo nekk ci kër gi. moo nekk ci kër gi. waaw man Touba laa nekk. macha allah Touba nga nekk waaye damaa gàmm si waaw. sama dëkk bu sell ba Touba Mbacke. macha allah suñu dëkk bi. macha allah maa ngi dëkk Touba Xayra. maskan yi Touba. yow kay soriwul waaw macha allah. waaw. macha allah. waaw di yàlla dolli lépp. wallaay amiin. rafetal lépp daal. amiin waaw antum kullu aamin bi xayrin. wallaay macha allah. macha allah macha allah joxal ma ko sama micro moom macha allah moom moo féetewu ci kër gi. waaw moo féete ci kër gi. waaw macha allah. di am mbégte kontaan maaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. magam la. maa ngi nuyu ñëpp. wallaay. di leen nuyu yéen mbokki alaaji yi nag. di leen masaw bu baax nag. macha allah ndax wax dëgg yàlla moom Dakar sori na trop. wallaay. chaque année ngeen dagg seen yitte yëpp. wax dëgg fa yàlla. bu ngeen ñëwee boole seen doole ak seen alal. wax dëgg dara du manqué ci kër gi. dara du soor. lépp lu leen war rek bu ngeen ñëwee yéen a nga ci. di leen sant bu baax nag di leen masaw nag. di leen ñaanal nag yàlla dëgëral taxawaay bi. lépp fu ngeen bëgg a àgg suñu borom àggale leen. amiin amiin.
di nuyu sëñ Ibrahima Dieng sama kilifa gii di borom kër gi ndeysaan mooy magi xale yi féete leen ci wetuk baay nag ndax bépp cor buñ joxan seen baay biñ ko gisatut lépp delloo nañ ko da leen di digal di leen tere wax dëgg yàlla waruloowuñ ko dara tamit moom dara waru ko nag ci kër gi lépp ñoo ko warloo nag wax dëgg fa yàlla def ko kilifa nag rek kenn du def te waxoo ko kenn du dem te tàgguwoo ko lu waay di dugg rek waxtaan nga ceeg moom ba may la ca ndigal ma di leen ci sant bu baax di sant taala rakkam ji topp ci moom wax dëgg yàlla delloo nañ ko lépp daal di sant laay jeng mi wax dëgg yàlla jàmbaar lañ trop dara du manqué ci kër gi nag wariwun dara daal namunu dara nag dëgg yàlla kontaan nañ lool ci ñoom loolu de yéen dëkk yi bu ngeen ko waxee ñu gëm ko parce que ñun gan ñi moom gis nañ suñu bopp te dara xewagul billaahi noonu rek nag la seeni doxalin lépp xàccandoo dóorandoo ah mooy mag macha allah ndeysaan waaw man moom maay aawu kër macha allah maay soxna si Baye Ibra Dieng suma nday faal mais ñëw fekk ma ñu ànd ak suñuy rakk nag rek di xàccandoo di dóorandoo suñ borom kër yi nag wax dëgg yàlla luñ bëgg rek ña nga ci luñ soxla ña nga ci bëgguñu dara daal lu ñu jaaxle mbaa luñ taxawaal ñu ngi leen di sant bu wér di beral sëñ Alaaji mi nag cant moom Alaaji moom dañ koy sant bu wér a wér moom bu ñëwee ci kër gi moom benn par benn gune yeeg mag ñi wax dëgg yàlla benn par benn lay woote kenn ku ne mu seet sab cër mu jox la ko saa yu ñëwee kër gi dañuy xam ni ñëw na mag ak ndaw ñëpp dañuy ñëw muy faj soxla yi maa ngi ñaan yàlla na ko suñu borom teggil nattu yi teggil ko tiis yi teggil ko jànkoonte delloo ko ci sagoom te defal ko fan wu gudd wu ànd ak gu ndax wax dëgg yéen it ànd ngeen ak moom ànd bu rafet na ndax fu mu taxaw ngeen taxaw ba ci cantuk sëñ Mor Faasa bi yéen ay ànd ak moom di dox lépp wax dëgg yàlla lépp rafet maanaam sama xol dafa fees sax liñ naa li duuf ci nag wi xajut ci kii waaye kontaan nañ daal kontaan nañ bu baax wax ñu la gën a kontaan ñu ngi ñaan yàlla yàggal taxawaay bi amiin amiin yàgg leen fay fekk amiin yàgg magoo mag ñi yàggoo rakkoo rakk yi amiin laaj Seydina amiin ndax en tout cas ñun gan ñi kontaan nañ bu baax a baax ñun de kontaan nañ wax dëgg kër gi daal ñëpp benn lañ moom xàccandoo dóorandoo rek ki jiitu ka ca topp wax dëgg yàlla noonu la góor ñi doxale noonu la jigéen ñi doxale lépp benn ñu ngi leen di sant bu baax waaw sama yaay ñëw fii nag moom it ñu ko yor bu rafet nag macha allah wallaay lépp lu ñu soxla rek ña nga ci wallaay macha allah doomam yi muy naan par jour doomi kii tension lu nekk day naan bi macha allah bi ne bu ko waree xëy naan bu toogee ba midi naan tension bi daal ndeysaan laay da koy jëndal chaque jour balaa paquet bee jeex rek indi na bi donc fi ñëwee nag ba tey macha allah lépp lu war ci moom lañ koy macha allah ñu ngi ñaan yàlla wéral ko bu baax a baax amiin waaw di la war ko sagoon ci wàcc Seydina Muhammad macha allah yàgg fi loolu te wér ñu sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëñ Ibra Dieng mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi di suñu xalifa ak Serigne Talla Dieng ak sëñ Laay ak rakkam yëpp topp ci ginnaawam yëpp ñu ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla ñu teewaat ko déwén wax dëgg yàlla kontaan nañ lool ci bis bi bis bi taxawaay bi rafet na xale yi jàpp nañ ci gan ñi ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen liggéey bi dem ba tey yéen a ngi ci dara manqué wul di lépp fas yéene bëggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Mor Faasa bu baax dëkk bi nag dëkku Cheikh Mor Faasa la yaakaar du fi tase ñu ngi ñaan yàlla daan lépp luñ fiy sàkku yàlla nañ ko yàlla may ci barkeb Cheikh Mor Faasa bugguñu gan ñi xiif bugguñu ñu mar bugguñu ñu tëdd fenn foo xam ne dañuy am ànd ak benn coono buñ sañoon ñëpp daan dañuy kontaan nekk ci jàmm ak salaam lekk ba suur naan ba màndi ñu ngi sant suñ sëriñ yu baax yi ñu yàlla booleel nag wax dëgg yàlla seen taxawaay mat na gan ñi wax dëgg yàlla yéen ñëpp sonn ngeen seen taxawaay rafet na sant nañ bu baax ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla ñu teewaat ko déwén ci barke Xaadim Rasuul barke Cheikh Mor Faasa Talla maam moo di sunu aawo ñun man maay ñetteelu Ibra maam Jaara di sunu ñaareel Mbaaco di sunu ñeenteel wax dëgg yàlla kontaan na nag maa ngi sant nag sama borom kër di Ibra ba mu jàppee ba tey bawut mooy sunu mag joo xam ne sunu borom kër boo xam ne daan ku ne bëgg ngaa roy ci moom rek la ñuy xool ànd naa ki rakkam
jiital ay rakkam taala topp na ci moom laay topp ci moom mbooleem ay rakkam rek moom itam ñoom itamit jël nañ cër bi jox ko ba mat sëkk man daan maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla yàggaleeg moom rek kontaan naa daan ci ñoom kontaan naa ci ñoom de man maay seen baay faal man maay ñetteelam maay seen baay faal ba ma jàppee ba tey nag boobu ma waaw man daan maay seen baay faal man luñ bañ rek bëgg naa parce que am nañu taalibe nungu nanoo teral seeni bokk jàpp nañ seeni rakk jàpp seeni mag man kontaan naa daan ci ñoom waa kër Ndey Njaxat ñi moom dama leen di bàyyi ak yàlla ak Cerno mii nu tudde sama doom loolu nu naan turandoo ku nu tudde nga jël ci waaye Cerno Jóob moom bu jëlan ci turandoom damay kontaan bu ci jëlee wax dëgg yàlla dinaa kontaan yaa faama min ñoo ngi koy sant di ko gërëm mooy sunu goro bu baax waaw wax dëgg yàlla gaam gi neex na trop di am mbégte kontaan bu baax a baax rek yow yaa ñëw ci kër gi yaatale ku ñëw daal di war a mën a dëkk comme yow macha allah am nañ mbégte kontaan bu baax